bon xam nga xaalis dafa neex def naa ñaaxu. asalaamaaleykum waa Sénégal ñu leen di siyaar récemment def naa benn vidéo qui est devenue virale alhamdulilah y a eu beaucoup de partages beaucoup de commentaires jot naa xool commentaires yu bëri nag presque 95% des commentaires sont positifs, c'est-à-dire sont des jeunes yi nga xam ne ils ont besoin de paix dans ce pays-là et de stabilité sociale. Ils sont au moins 95%, mais il y a eu 5% yoo xam ne ils sont en train de m'insulter dans les commentaires et dañuy dem ba sama biir inbox di ma envoyer ak message dinaa man traître la traître quoi, man je suis un traître. tey dama leen di wax lan mooy traître ak kan mooy traître entre man ak yéen et que ñu juger kan ak man ak yéen kan mooy traître bi. Je vous rappelle l'histoire de Thierno Souleymane Baal. Thierno Souleymane Baal moom moo jiite woon la révolution des Torobe. Fouta yàgg na am patriote wallahi la révolution des Torobe Fouta yàgg na am ay nitu dëgg ba mu xeexee naar yi ba toj lu ñu tuddee muddu xorma muy impôt bu ñu doon joxee foofu noonu naar yi chaque impôt annuel je pense bien ñu xeex ko ba mu dañ. Ils ont dit que maintenant ils vont mettre un état boo xam ne am président dem njiit ñëpp jël pointe du doigt Thierno Souleymane Baal ne ko yaa ñuy jiite mu leen ma déedéet. Pourtant histoire bi am na similarité ak li xew fii en 2024 au Sénégal ñu ne Thierno kaay jiite Thierno ne ma jiiteewu ma jox leen ay critères nit ku war a jiite nu muy mel ne leen dama leen utal ma kooku noonu ñu dem di wër ba jot gis ku tudd Abdoul Kader Kane ñu woo ko bu ñëw ñu toog gars yi def batu mooy ñëpp toog ñu ne ko dañ la choisir charte yi ak yi mooy dax charte bu ma ci bëgg intéressé nag bu ma ci intéressé pour wax leen maanaam entre man ak ñun kan mooy traître mooy def leen ne buur bi buñ ko falee bu amee 3 bëy 3 chèvres bu ko amee suñ tegee 1 mois mu am 37 chèvres nañu woo buur bi ñu ne ko kat sa yeneen 30 chèvres yi foo ko jëlee su leen indilee dalil ngeen bàyyi ko mu continuer xilaafa bi su leen indilul dalil ne leen ko na wàcc xilaafa gi bu bañee rey leen ko. ñooñu ay patriote lañu. Entre man ak yéen kan moo ci traître bi kan mooy défendre loo xam ne c'est licite wala c'est illicite man je suis en train de défendre ce qui est licite mooy que ni maanaam tey jii bu dëgg laay wër mais yéen waroo leen dëgg yéen coûte que coûte vous voulez maanaam jaare ci affaire yi ni wax ay affaire waaso y a un jeune boo xam ne dama koy tagee fii boo xam nee na joolaay il ne faut que xaw ma ñaata % au Sénégal sa baay moomu ko sama baay moomu ko baay Sénégal tukulóor yi moomuñu ko wolof yi moomuñu ko séeréer yi moomuñu ko baay sénégalais yee ko moom. ñun ay only sénégalais la ñu bàyyi xam nga la nouvelle génération bii hashtag bi xam nga lan la xam nga je suis sénégalais fii kuñ fi woo da ngay wuyu ji nga leeral su fekkee dëggantaan njaay jëloo at tamit salaamaaleykum nga ñibbiwaat ci say mbokk su fekkee yaa jël tu vas payer parce que alalu askan wi ku ko jël da nga war a goqi. Je ne suis pas un traître, je suis alpulaar de père et mère. Mais si, et seulement si, l'intérêt commun se présente, je suis sénégalais. Loolu ngeen di bañ loolu moo am. Intérêt commun fu mu taxawee man je suis un sénégalais. Wasalaam. année bi nga xamante ne tey moo ngi nii tey yow yaa ngi ci 21e siècle ngay utiliser genre mots yi ay waa Matam jug leen waa fii jug leen waa faa jug leen Fuuta kenn du fa jug gis nga jeunesse bu Fuuta dafa ñu jine jàpp leen. xanaa yéen da ngeen fàtte ne jeunesse bu Fuuta ñoo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ngeen fàtte loolu dañoo dem ci urne yi voté ji comme ñëpp fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeunesse bu Fuuta dañoo participer ci Ousmane Sonko dem bi mu am majorité assemblée nationale te bu leen fàtte ne Ousmane Sonko réew mi di Sénégal bu ñu ko doon jaay tey ñetti part la fi am yaayam bi ko jur maire bi ko jur ñu koy wax may Ulay Saw mu nga dëkk Ndiayène Pendaaw di Haalpulaar 100% kon yéen Ousmane Sonko da ngeen ko ëppale dara Fuuta ba ngeen bëgg a nekk fii naan ay fuutanke nañ jug dañoo bëgg a jaay doole ba pare yéen problème mu Farba Ngom lu tax ngeen topp rek naan Ousmane Sonko moo bëgg a jaay doole Farba Ngom fan la jaay doole Farba Ngom Ousmane Sonko lu yoonam ci problème mu Farba Ngom Farba Ngom cour moo ko épinglé Farba Ngom dañoo ubbi enquête ci moom justice bu Sénégal moo ko épinglé ñu dem ba léegi mi ngi bénéficié wu ci présomption d'innocence te lu ñu respecté la parce que mi ngi nii dañoo teg commission ad hoc assemblée nationale voté ko pour jéem a lever immunité parlementaire am pourtant jël na temps
mais yow Macky Sall bi mu fi nekkee yéen Farba Ngom ngeen ànd ak Macky Sall Ousmane Sonko immunité parlementaire moyen na 24 heures ngeen ko levé gis nga fii Sénégal la ñoo dëkk bootaay bu fay jekk te ku la njëkk a yeewu ne la sàngal sawtaat ñun duñu ay dof lépp fi lañu fekk bi ngeen di jaay doole Ousmane Sonko da ngeen koo jaay doole jaay ko doole ba yaakaar ne Ousmane Sonko kese moo dëkk Casamance ngeen embargo Casamance 4 mois ferme Casamance oto duggul oto génnul fan ngeen ko tegoon bi ngeen koy def te pourtant sénégalais yépp ñu ngi woon ci réew mi fekkee ko yow Cheikh Tidiane Ndaw yow mi nga xamante ne yow yaa yor sa làmmiñ bu rëy di wax ay waxu justice Fuuta nañ jug ak nangam bi Macky Sall di embargo Casamance bañ Ousmane Sonko moo la sonal bi Macky Sall di embargo Casamance fii la fekk ci réew mi te amu ci benn droit parce que benn Haalpulaar bu nekk dafay représenter benn Joolaa benn Haalpulaar bu nekk dafay représenter benn Olof di représenter séeréer kon arrêté leen waxu ethnie yi ngeen di créer ci réew mi bëgg a taal réew mi nag mënoo leen ko taal gis nga Macky Sall moo leen ëppoon pouvoir fuuf te jéem na ko ba sonn réussir ko du yéen a koy def fii ku fi justice woo di nga wujji par la force bal du tàkk fetal du jug dara du xew déggoo leen ñu de Sonko ak Jomaay dañoo nekk ci dëgg suñ leen convoqué ngeen war a dem wujji par force lay doon bal du tàkk fetal du jug dara du xew gis nga Ousmane Sonko bi mu nekkee ci réew mi di politique comme yéen xamaloo leen ko dara yoroo leen benn preuve ci moom dangeen ko sosal fenal ko créer ko dossier yóbbu ko justice animosité boobu animé leen ba ngeen jël ko dem embargo Casamance ga mu dëkk te amoo leen ci benn droit te sénégalais accepté nañ ko supporté ko ba mu jeex tàkk kon il faut ngeen bàyyi affaire yi ngeen utiliser naan ay Fuuta nii waa Fuuta nañ jug waa Podor nañ jug waa nangam waa Fuuta duñ jug waa Podor duñ jug kenn du jug muy Farba Ngom ak ku mënti doon ku fi justice woo di nga wujji par force bal du tàkk fetal du jug dara du xew réew mi doo leen ko taal pël yi ak olof yi ak séeréer yi ak joolaa yi ñoo bokk. bon xam nga xaalis dafa neex def naa ñaaxum man j'assume mes responsabilités mais lan la ma état musa dénk mais kenn koo xam ne daf may liggéeyloo ma yeewu suba teel war a grasse matinée toog ci salle d'attente yi dugg ci ascenseur yenn saay nga paan ci ascenseur risque la wàcc soo ma liggéeyloo doo ma fay ah non ku liggéeyloo nit nga fay ko